ومن على شيء قرأ مولد السيد الورى تبركا فسيرى نموه بالفتخم وإن على ماء القري مولد خير البشر فالشرب بالمطهر يكف كيد المرغم ينور القلب شراب من ذلك الماء بالمجاب والقلب يحيي دون عاب والقلب يحيي دون عاب وأن شقاء يحتمل إحياء مولد البشير يحمل الأيال والديور فيه شفاء للصدور لكل هاد ينتمي loolu lépp ci ngëneel li guddi gàmmu gii la mu ne képp koo xam ne tiim nga dara jàng ci jàngi guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam ñam la wala alal la wala loolu looy jëriñoo la nga def ko ngir barkeelu ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy sayyidul awwalin wal axirin tax suñu borom bind asamaan ak suuf yi loola la da nga gis mu yokku dana dolli ko maanaam bu dee xaalis bu dee wurus bu dee yére bu dee lu mu doon rek bu fekkee ne jàng nga ko ci ndox moomu ku ci naan dana dundal sa xol te dana ko leeral te dana fekk nga xam seytaane dana la ko fegal te xol te ndox moomu naan ci dana leeral xol ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam te dana dundal xol bi di dootu am ayib te dana ko fegal texee di mu nag ixyaau mawlidil bashir yaxmil ayaala wa duyur fihi shifaun li sudur li kulli haadin yantami dundal guddi juddub yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne mooy bégal jullit ñëpp ci àjjana dana aar sa njaboot dana aar say kër te nee na saafaraa ngi ci joo xam ne day saafara sa xol ñeel képp koo xam ne jullit nga askanu ci lislaam waaw kon nag li ñu nekk di ko def dana nu ci gën a dëgëral dana nu ci gën a xemmem loo